xam naa ne ku ko xeeb Lac Rose maa ngi ñëw xam naa ne ku ko xeeb Tons kaay ku ko xeeb man xeebuma ko ku ko xamut man xam naa ko moo fi trompé woon moo du fëgala Lac Rose déggoo ma Lac Rose pop drapeau lamba lok kaay ni Lac Rose kaay c'est que combat bi li ci neex nag drapeau ndaanaan lañ ko tudde te li ma ci neex ñaari ndaanaan ñoo koy bëre kii di Lac Rose nekk ci sama droite xale yi mësul dégg muñal yépp moo leen déggloo muñal kenn ku ne xam na armée bu neewraan moo njëkk a daan caatu jolof moo njëkk a daan jonaa bi xale bii moo ko njëkk a déggloo muñal damay bàyyi lu baax li de lu baax li ma leen di waxal dama koy bàyyi Lac Rose kaay ci biir loolu yaakaar naa ne dernier combat am gis ngeen ko moom ak Jules Diène numéro 2 Jules Diène mësul dégg muñal ki ko déggloo muñal moo ngi nii taxaw muy Lac Rose waaye xale bi muy bëreel lay wax ji Tons kaay yegg seegul lambal ak ñëw na lambal ak ñëwal yegg si xaaral dina ñëw di ngeen ñëw waaw da ngeen a yàkkamti du maa ngi waxal bàyyi doo bàyyi ma bàkk la ay dama fay dugaat dama lay reen war na maam Seera Fall dama fay dugaat seen seku bi laa soxla du yow déggoo ma de seku bi laa soxla déggoo ma de toog maa la gën a toog coow du jëp loolu du geem bu nga ceene fii di këllam coow du jëp wóor na maam Seera Fall fii buñ fi duggee da ngay joxe cër fala force man en respect yow déggoo ma de nangu lu ko yor dóor la dóor yi met toos dama lay cuub dawoon dërëm morom waxoon nañ ko fi déggoo ma de sans loi déggoo ma de man kaalam laa dëkk rabu dëkk bi ngay waxal wóor na maam Seera Fall déggoo ma de sëñ bi dama nga dal dama nga dal man déggoo ma de munoo ma kéem maa la gën a toog fuuf say morom jaar nañ fi yéen may faa di bëre ak man déggoo ma de faa ak Lac Rose bëre ak moom su ma la dóoree déggoo ma de soo bëre man ma bëre dama la laa fekk yow sa bakkan laa soxla te fii laa koy jëlee maa la gën a dof sawos yàggatul sawos yàggatul arbitre su wàccee loxo dara gémmiñ maa la gën a dof seen jaar yi maa la gën a sëgg taw gërëm taw bandi la ko jaxaat mu gërëm la ko waree maa la gën a sëgg de saxuma loolu maa la gën a dof man maa la gën a dof loolu de geem sëñ Fall abal ma li ci gën a neex nag xale bi saa boo ko joxul favori rek bu ñëwee def njombe parce que bi muy bëreeg Modou Feugeula sut moo ëpp ton si te ñëw ci baat ak tontu déedéet non waaye noota bi muy mujj bëreeg booy waalo aussi tamit yaakaar naa ne lamb ji arrêt de médecin la jeexe nii muy ndawe kon combat bi kiñ ko tudde nag mooy borom wëpp l'islam maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw ñu ngi nuyu ñëpp waaw di ziar waaw gars yi taxaw leen booy lii sama yëfa lii xam ngeen ne du yomb booy bu leen ko teel a rimb lii du yomb waaw ndànk rek booy kaay ni ci côté lamb nag tons kaay ñëwal kaay ñëwal aja ñëw leen nii lamb nag maa ngi ziar waaw gars yi da ngeen di taxaw combat bi ku ne xam na ni ku ne bëgg na ko te mënu koo am bu leen ko yàlla mayee bu leen ko fooye régal leen ko mu neex
xam nga ne combat bi mun leen a wax ba du neex yéen même bu ngeen ñëwoon toog sax barke Muhammad Rasulaay bu gaa yi bàkkee xiini ngeen xam ne làmb ay dara jël yonente waaw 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 jëla loolu non liggéey leen ko lu ma la waxoon boy ndànk boy boy respecté leen nit ñi waaye boy ngeen toog waaw la ngeen def ni waay boy doon toog yow nga respecté waaw boy toogal mais toogal boy mbër toogal nii mbëre waaw non ñii ñaar kañ moom doy nu nañ génn nañ ñëpp dem waaw